الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سدد لساني نوّر جناني سفي أماني وزد برائي jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba amul morom ñoo ngi santaat yàlla bu baax a baax subhanahu wa taala di ko sant ci xéewal yi bu baax di jël julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim bu baax a baax di ziar ñëpp di ziar Serigne Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaanal tawféexi Serigne Touba mu gudd fan lool ba naal yim naal yëpp mu eggale ko ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal njabootuk Serigne Touba jépp taalibe yi ñëpp suñ borom defal leen tawfeex ak ngërëmal Serigne Touba ñoo ngi ziar waa Saxum Touba.net di ziar mbokk soppay daara Saxum Touba yëpp ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp di ñu suivre wax dëgg yàlla ci jàngat yi nga xam ne ñu ngi koy def te lépp ñu jublu ci rek liggéeyal Serigne Touba bëgg ci am ngërëmi Serigne Touba ñoo ngi koy sàkku yàlla mbokk taalibe yëpp di ñaanal ñu ko ñoo ngi leen koy ñaanal ñu nit waaye nag ñoo ngi baral ak cant ak ziar kilifa ak bërëb bi di Cheikh Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim ci taxawaayam bu rafet ci liggéeyal Serigne Touba ci pas-pasam ci coono yi nga xam ne mi ngi koy toggoo rek ngir jàngale Serigne Touba waaw ndax Serigne Touba moom jàngale ko mooy defar àdduna waaw kon coono yooyu yëpp yàlla na suñu borom soppi ko ay xéewal waaw Serigne Touba xéewalam yi du jeex waaw te biir xéewalam yi xéewal yëpp ngi ci lu nit soxla rek mi ngi ci kon ñoo ngi ko koy ñaanal ci barke Cheikhul Khadim di am mbégte tey bu baax di dellu ci si jataay bi nga xam ne indil nañu ko muy nekkuk Serigne bi njaareem waaw ku ko doon topp yaa ngi gis ne tey la juróom-ñaareel bi nga xam ni Serigne bi jóge woon ci ba ñëw njaareem ya fa xew ak ba kër gu mag ak yooyu yëpp tey nag sëñ Moustapha ñëw ñun ci ñi nga xam ni Serigne Touba moom la tàmbalee jumaa ji nga xam ni moo nekk njaareem nga xam ne jànge nañ ci lu am solo muy date bi nga xam ni mooy pose première pierre bi nga xam ni def nañ ko ci jumaa njaareem nga xam ne ak yoor-yooruk altine la Serigne bi génn ci rekkaat ji gàmmu 2 fukki fan ak juróom-ñaar ci walsasin dëppook nag ci calendrier yi ñu xam 11 mars 1918 waaw kon yoor altine la di walsasin 2 fukki fan ak juróom-ñaar bu dee ci calendrier yi ñu xam di 11 mars 1918 kon yoor googu la Serigne bi génnee ci kër gu mag ñëw fi nga xam ne foofa la jumaa ji nekk teg première pierre bi kon mën nañoo wax ni bis boobu la jumaay Touba jumaay njaareem juddu mën nañoo wax loolu ndax ci lañ teg xeer bi waaye nag foofu da nga fiy déggee lu am solo muy ne Serigne Touba moom yàlla suñ borom képp a ko ñor fépp fu mu nekk rek lépp luy jëmmal yàlla ak lépp loo xam ni wàllu jaamu yàlla la rek sëriñ bi day takkook moom waaw Serigne Touba yàlla képp a ko ñor waaye yàlla moom it Serigne Touba képp a ko ñor waaw loolu nag déggin la waaw ndax jaam bu yàlla gërëm la dem ba lépp lu ko ñor rek ñorati rek ñor yàlla suñ borom lépp lu mu bëgg yàlla bëgg ko lépp lu yàlla bëgg mu bëgg ko nga xam ne bëgg googu dafa dem ba jaxasoog bëggu yàlla ba nga xam ni mënatoo ko xàmmee waaw kon nga xam ni jumaa ji mag ñi ci boppam ñoo sàkku ci sëriñ bi ne ko fii de jumaa de war na fee mën a nekk waaw war na fee mën a nekk nga xam ni sëriñ bi sartal la ne leen waaw mën naa nekk waaye bu fekkee du ngeen sonal kenn ci dara maanaam di laaj nit ñi bu dee daal jumaa ji lépp lu ngeen ñaq mu lew domm ngeen liggéey ko def ko ci
loola dina mën a nekk. waaye gis nga Serigne Touba foofu loo fiy déggee mooy ku la mënal sañal la ndax gis nga Serigne Touba ni mu éviter loolu ni mu fesee ci jamono ji ñi nga xam ne ay mbokk jullit lañ di ŋàññi Serigne Touba tey ñu ci bari fan la ñuy jëlee li ñuy tabaxi seeni juma dem di yelwaan ak di toogaanoog yooyu ci nga tabax say juma ñooñu la tabaxal nag wëlbati ko sañal la ndax lañ ci def seen alal ñoom waaye kon yow da ngay déggee foofu ne maanaam yaa ngi bëgg a tabax juma bi nga xam ne mooy néegu yàlla waaye xooloo la nga cey def ak fu muy jóge kon yàlla taxatul moo tax yu bari yi xew ci jamono jàkk juma yu bari ngay gis xëccoo ak xuloo la ko sos ak fa mu jaar ngay xool nga xam ni kon sëriñ bi moom dafa teel a peeg àdduna xam bu baax a baax li muy jëfandikoo ak ci fan la koy teg fu leer moo tax nañ dellu siwaat ci njàngalum Sëriñ Tuubaa damay wax ni ñun murid yi daal wax dëgg yàlla amuñu lenn lu ñuy jéggaani waaw lépp loo xam ne am na te warta am rek ci suñu jëmm yii la kon nañ seetaat suñu bopp waaye itam date bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa teg xeer wu njëkk muy 11 mars 1918 boo ko xooleeg léegi kon da nga naan boobaak léegi téeméeri at ak ñaar la waaw waaye date bi dafa am lu fu mu ñuy delloo ku ne dégg na 14-18 loolu lu muy wundu mooy àdduna bu lëndëm àdduna bu jaxasoo ci ay jotee ci ay diggante réew muy guerre mondiale 14-18 nga xam ne guerre bi mi ngi tàmbali le 28 juillet 1914 jeex le 11 novembre 1918 di diggante bu lëndëm bu jafe nga xam ni ay intérêt ak i yaa may moom dooma moom yu mel noonu moo ko sos nga xam ni kon guerre bi mu tàkkee 1914 ba 1918 ku ne xam na ni maanaam guerre la cay topp mooy jafe-jafe yi day am économie bi daanu développement bi dootul demee noonu li nit ñi di dunde sax day jafe waxuntuma laag nag di xaalis boo xam ni day am loo cee tabax waaye gis nga Sëriñ Tuubaa moom yëgul àdduna bu naqari yëgul maanaam ay jafe-jafe àdduna fu jafe-jafe àdduna amee gis nga nim ñu ko jàngalee bu fa naree jàmbat day ci sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala te xam ni yàlla am na lu tax mu def loolu nga xam ni moom Sëriñ Tuubaa sek bis bu ne mu ñuy jàngal loolu bu ma nee nag Sëriñ Tuubaa yëgul jamono ju naqari loolu lu neex a làmb daj la nañ ko indi ci bu jege rek ku ne xool na Masaalikul Jinaan diggante biñ ko tabax ñu naan àdduna bi dafa naq rek nangam mu doon ay milliards yu bari fuñ ko jëmee ci néegu yàlla murid yi tabax ko bu la neexee itam nga jël université bi nga xam ne Cheikh Mountakha Mbacké Bachir yàlla na egg ci jàmm ak salaam xoolal jamono bi mu ñëwee jafe-jafe yi sëñ bi àdduna bi ku nekk di jàmbat waaye gis nga université bi ñaata milliards la te teewul murid yi dañuy jaayante di génn alal ngir yàlla suñu borom waaw nga xool bu ñu delloo ci ginnaaw Cheikh Sidil Mokhtar bi fi mbënd mi amee jaaxal gouvernement bi lool sëñ Sidil Mokhtar ñaata lay yëkkati 1 milliard dimbale ko gouvernement bi xoolul murid xoolul kenn ku nekkul murid xoolul kuy jullitu ak ku du doomu aadama rek waaw ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale te booba gis nga ku ne tal nga sa bopp waaye ndeysaan yërmande ak njaboote gu Sëriñ Tuubaa njaboote jullit yépp ak doomu aadama bu nangu rek bu njaboote la gis nga day feeñ fii waaye nag ñu dellu si ci jumaay Tuubaa ci boppam 39-45 ku ne dégg na ko itam sëñ Modou Moustapha jàmbaar jooju jafe-jafey guerre bi waaye gis nga moom it jumaay Tuubaa niñ ko tabaxee ci diggante boobu ak jafe-jafe yi mu maanaam Sëriñ Tuubaa jóge fi ba noppi guerre mondiale am lii ku ñu waajalut mënoo ko waaye ñu ñëwaat ci tey rek feebar bi nga xam ne mooy Covid 19 Cheikh Mountakha Mbacké Bachir nan la taxawee
yëkkati 200 millions joxe ko ñi nga xam ne ñoom la feebar bi daloon muy gàddul leen seen dépense di andi ay xéewal ci hôpital yi ba nga xam ni ñoom sax dem nañ ba def ay témoignages yoo xam ni yéeme na di sant rek kon Serigne Touba maanaam doyloo gim doyloo yàlla suñu borom xam ni yàlla suñu borom mooy dogal lu ko neex fu ko neexee ak nu mu ko neexee ba noppi kenn du ko laaj lu tax te nu mu koy dogalee lépp ndeysaan yërmande suñu borom gi yaatu day doon njariñal doomu aadama xanaa kay doomu aadama moo ko dul xam. kon fii liñ fi mën a dégg rek mooy gis nga murit yi war nañoo santaat yàlla bu baax ci ànd gi ñu ànd ak Serigne Touba ndax lépp loo xam ne yàlla digg na ko rek muy yu mel ni nga xam ne yàlla suñu borom dafa jënd ci jullit ñi seen bakkan ak seen alal lan lañ leen di fayee àjjana waaw lu mu leen di fayee àjjana maanaam lépp lu ñëw ci alquranul karim rek te suñu borom am digg yu boo xoolee murit yi ci seen doxalin da nga ko ciy gis ndax bu dee bakkan ci yoonu yàlla murid yi pare nañ pour joxe ko bu dee alal moom gis nga waxi noppi kon jërëjëf Serigne Touba waaw nga xam ni kon jamono bi guerre bi dugg bi ñuy tabax jumaay njaareem guerre bi dugg ay conflit d'intérêt ci tubaab yi dugg nga xam ni loolu àdduna rek moo leen tax a jóg ñoom waaw ku nekk bëgg moom sa morom bëgg yilif sa morom ku nekk ne sa morom dooma yilif maa lay yilif man nii laay doxale ndax nii moo gën aha ñu dem ba reyante ci attentat bi amoon Sarajevo déclenché guerre bi nga xam ni kon àdduna rek moo tax waaye nag da ngay gis loolu ni mu utee ak Serigne Touba ndax Serigne Touba moom néewul maa leen di moom ñun ñoo ne ko yaa ñuy moom kon nga xam ni foofu jafe-jafe mënu fa am da ngay xool diggante guerre bii nii ak diggante Serigne Touba moom ñun ñoo ne ko yaa ñuy moom waaye fee moom maa lay moom ak maa lay yilif moo tax ay guerre ba tàkk fa kon santaat Serigne Touba bu baax ci ànd gi ñu ànd ak moom nga xam ni tam sëñ Moussa indiwaat lu am solo mooy fukki fan ak ñaar ci weeru Korité bi Serigne Touba génnee ci bayal bi nga xam ne dalay wax maanaam tàmbali jumaa ji ni mu demee Serigne Touba bi mu génnee ci bayal bi génne kër gu mag jëm ci bayal bi foofu nga xam ne tokkoor bu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine moo fa daan bay pulloox mu ñëw ba foofu ne pulloox bi yëpp nañ ko buddi te lu waay buddi yaa ko moom bi ñu buddee ba noppi sëriñ bi def fa ñeent rëdd fu nekk mu rëdd fa ba mu doon ñeenti bant muy ab carré nga xam ni foofu fa lañ def jumaa ji tey waaye fii itam da ngay gis ni tokkoor bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko doon saytu di ko defar lépp rek ngir bañ sëriñ bi soxla dara wala njabootam soxla dara di ko jéggaane waaye moom lu sëriñ bi soxla rek amatu ca soxla moom dugul lijjanti lu ca sëriñ bi di def wala lu mu ci dul def ndax xam nga defar ay tokkoor ba mu baax sëriñ bi ñëw jël décision bi mënoon naa xaw a mel ni lu ñagas waaye gis nga ca taalibe ga lépp waaye nag bi sëriñ bi nattee bant yi ba def loolu ci fukki fan ak ñaar ci weeru Korité bi dafa ñëw bàyyi ba altine ma nag mooy altine bi ñu sëñ Moustapha indiloon sànq mooy altine boobu sëriñ bi ñëw nag daal di def pose première pierre jumaay njaareem nga xam ni kon murit buñ laaj rek ne la pose première pierre jumaay njaareem kañ la mën nga ne altine la ci bu dee ci hijri da nga naan altine la ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci wal sasin waaw bu dee nag calendrier yu ñu xam ni da nga naan 11 mars 1918 waaw kon muy lu mat a xam xew-xew yi fa am nag sëñ Moustapha indil ñu ko ñu jàngate ju lu am solo muy sëñ bi mu dikkee bi muy pose première pierre bi nu mu demee ak ku mu àndal ci biir pax mi sëñ Maxtaar Bintaloo la àndal ci biir pax mi mu jël turel bi jox ko sëriñ bi ca loxoom yu tedd ya jël
ci ciment bi daal di teg xeer wi. Gis nañ sax ay jamono, xam nga jamono yee weesu photo sëñ bi génnoon ñuy werante naan moom laam du maam ci pax mi, nga xam ne biñ ne photo boobu jamono yi sëriñ bi di teg xeer bu njëkk bu njaarim la. ñu jàng itam maanaam liggéey ba na mu demoon. sëriñ bi ñu tegee xeer ba noppi da leen rëbboo ak maam Cheikh Issa Diène borom njenne ak Lagan ne leen na jiite mbir yi. waaye tubaab bi nga xam ne nag moo nekkoon architecte bi, maanaam ki nga xam ne moo waroon suivre travaux yi, mooy tubaab bu ñuy wax Bukar, waaw Bukra. waaye chef maçon bi tam moo doon Farajaw, ku ñuy wax Farajaw. waaye Farajaw moomu dafa mel ni eggalewul liggéey bi, demul ba liggéey bi jeex. ku ñuy wax Mouhamadou Jaxate moo ko mujjee eggale. waaye gis nga nag, xam nga tabax boo gis day am plan. tabax boo gis day am plan architecture moo ak dañ koy dessiner, fii la lii lañ war a def, nii lañ war a def, nii la war a ba noppi maquette bi pare ñu soog a nag def liggéey bi. waaye jumaay Njaareem ndekete moom amuloon plan. waaye foofu day dellu si rek ci Sëriñ Tuubaa, maanaam doyloo gi yàlla ak lépp di yàlla suñu borom. dane leen biñ ne ko plan mënta ñàkk, mu ne leen boole naa nekk ak Cheikh Issa Diène, bu ngeen demee bàggak rek ñëw leen ci Issa Diène mu wax leen def leen nii ak def leen nii. nga xam ni tubaab bi bu demee ba jaaxle fu tabax bi war a jëm ak nu ñu war a def, dañuy ñëw ci maam Cheikh Issa Diène. mu mel ni Sëriñ Tuubaa da koo sol plan bi nga xam ne noonu la bëgg jumaay Njaareem mel. nga xam ne maam Cheikh Issa Diène bu ne def leen nii loolu day jub xoj. waaw mel ne lu ñu defoon ca maquette ba. waaw muy lu yéeme. nga xam ni kon Sëriñ Tuubaa da koo inkiwal li nga xam ne moom la bëgg plan ba mel. foofu nag nga xam ni ko sëñ Moustapha waxee, Sëriñ Tuubaa mooy xool ku ko neex mu roof ci yow li ko neex. waaw ndax Sëriñ Tuubaa ni mu xamee taalibeem yi, ku nekk fa sa ak waay toll ak fa sa mën toll ak la nga dëppool dala koy sol. loolu nag mën nañ cee jël misaal rek. xam nga sëñ Balla Coro ci bind yi weesu biñ te sëñ Moustapha indi woon ko, bi mag ñi booloo tubaab bi ne ko nag danga may utal koo xam ni mooy doon chef de village bi, may wax ak moom muy dox sama diggante ak yow. bi mu ne mag ñi waxtaan leen, sëñ Balla Coro mii lañ tànn. mu ne leen hakaza seen borom juboo na ceeg yëpp. ne leen bind leen Balla Coro ñu bind Balla Coro, mu ne leen bind leen Jurbel ñu bind Jurbel. mu ne safaal nañ leen Jurbel, buñ ko safaanalee day doon Balla Coro. muy li yéeme. waaye nag nga jël maam Cerno Ibra Faati mi nga xam ni moo doon loxo nday jorom. maam Cerno gis nga ba muy dem ca bureau ba ca Ndar, lu tax Sëriñ Tuubaa tànn ko, def ci moom li muy def ci moom, nga xam ne ba ko tubaab bi gisee da ko bir ni kii de lu mu wax dëgg la moom, te kii moom ci Sëriñ Tuubaa la jóge. waaw ba ni mu indee lettre ba foofu jox ko gouverneur bi muy dem ci tukki bi tam batale maam Cerno, waaye gis nga jom jaag fit ga ak matala ga. ni ko sëñ Moustapha misaale, nga xam ne Sëriñ Tuubaa daal bu la nee jox ma gaal gi lu mu diis boo amee pas-pas da nga koy yëkkati. boo amee pas-pas rek da nga koy yëkkati. nga xam ni kon foofu dañ fiy jàng nag Sëriñ Tuubaa ndeke kenn du ànd ak moom ci ay dengi kenn du ànd ak moom ci ay sikki sàkka. Sëriñ Tuubaa da ngay ànd ak moom bu wér, bëgg ko, gëm ko, wóolu ko, nekk ci ndigal yi di bàyyi tere yi. loo soxla de mu fajal la ko, jafe-jafe boo nekk mu dindi la ca. Sëriñ Tuubaa seede na loolu. lii dañ koy jàngal bu wér a wér, ndax loolu dañuy jël misaal rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall bi Sëriñ Tuubaa toogee ak mag ñi ne leen ñuy jaaxle ci maam Cheikh Ibrahima Fall maqaama mi ak ni mu mel ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ne leen yéen ñii day ku ma ci ne woon jaaral fii demal indil ma lii da ngay xool fa buntu ba nekk nga jaar fa, waaye maam Cheikh bu ma nekkoon jaaral fii man fa ma joxoon rek lay jaar, bu doon miir la sax fa lay jaar. kon loolu xam nga pas-pas mënu koo gën a dëggu ak wóolu gum wóolu Sëriñ Tuubaa.
léegi nag taalibe yi ci yooyu lañ war a jànge nga xam ne sëriñ bi doo dengi ci moom waaw kon pas-pas boobu bu amee rek loo dogu ci sëriñ bi mu fekk si la yàlla nañ ko suñu borom defal waaw nga xam ni kon bi ci tege tam mooy sëñ Mor Absa Lo moo doon ki nga xam ni moo doon saytu liggéey bi di ko li ñuy wax organiser nit ñi maanaam nit ñi nga xam ne dañ daan jóge ci seexi Sëriñ Tuubaa yi di ñëw ci liggéey bi bu ñu ñëwee sëñ Mor Absa Lo la leen daan booleel mu leen di organiser demal fii kii defal lii kii defal lii waaye ku ñu wax sëñ Ahmadou Ndumbe nag moo doon ki nga xam ne moo dox ci diggante Sëriñ Tuubaa ak ñeneen ñi nga xam ne lu ñu soxla rek sëñ Ahmadou Ndumbe moo ñëw wax ak sëriñ bi delluwaat ci ñoom waaye da ngay gis ne tam sëñ Balla Faali Jeng moo doon trésorier bi moom maanaam wàllum xaalis bi moo ko doon saytu nga xam ni booba ay dërëm ak 15 ak tànk ñoo amoon waaye lu nit indi rek moom moo daan saytu di denc waaye ana nañ la ni ko organiser woon nag dañoo jëloon ñaari carnet yoo xam ne sëñ Balla Faali moo ko yor benn bi ci des sëñ Mandumbe mii yor ko nga xam ne si yoonu murit bu ñuy wax organisation wax dëgg yàlla Sëriñ Tuubaa yàgg naa organiser wu waaw ndax yii yëpp da leen koo inculquer ba nga xam ne niñ ko doxalee macha allah nga xam ne jamonoy tey bu ñu bëggaatee organisation rek nañ lañ bëdaat ndekkuk sëriñ bi njaareem dem jële ci yii xam ni ñuy organiser wu waaye da nga gis sëñ Balla Faali mii nga xam ni moo yor benn carnet bi ñi nekk taalibe yeeg ñëpp ñeneen ñi di ci bindu ku joxe dara ñu bind ko ci waaye sëñ Mandumbe ñi sant Mbàkke ci carnet la ñuy bind lu ñu jox ñu bind ko ci waaye lu yéem am ci mooy lan sëñ Balla Faali mi suba ba ngoon bu xëyee day bind waaw ndax bari nit ñuy barkeelu waaye sëñ Mandumbe mi daanaka bu xëyee du bind lu bari tuuti rek lay bind mel ni daal mbàkke yi dañoo jàppe Sëriñ Tuubaa mbokk ba jàpp ni daal xaj na yëf yi waruñ cee def niñ ci war a defee sëñ Mandumbe nag mel ni ku seetlu loolu ana num def dana léegi daal lii daal moom yéeme na ginnaaw daal mbokk yi ci boppam ñooy def nii man léegi santatuma Mbàkke man Fofana laa sant waaw kon léegi santatuma Mbàkke naa sant Fofana kon foofu li ñuy wax ni jaay njureel jënd ko ak taalibe rakki Sëriñ Tuubaa itam dañoo jaay seen mbokk jënd ko ak taalibe kon sëñ Mandumbe bokk ni ci ñi njëkk a def loolu bi mu nee Fofana laa sant nag ginnaaw man Mbàkke laa sant te itam ma seetlu ne maa yor kaye bi ñuy sant Mbàkke di bindu te bindu gi demewul noonu léegi man santatuma Mbàkke Fofana la sant waaw daa di dem ca kàdd gi ñuy wax kàddu ngàllo ñu fa daan jullee néew yi mu ne fii laay toog waaw fii laay toog loolu nag daf doon màndargaal suufeel gu mu suufeel boppam rek ba bëgg a nekk taalibe Sëriñ Tuubaa waaye xoolal pas-pas boobu waaye ku ñaq rek jariñu nag ndax lan loolu lu mu jural sëñ Mandumbe mi bi sëriñ bi demee ci géej gi gis nga sëñ Mandumbe mi lim daan joxe ci wàllum mbay maam Cerno waaye ba léegi da ngay gis sëñ Mandumbe kuy wax wàllum mbay gis nga ni mu ci daan def mbay mu nangu lool waaw ba fi mu toll nii boo saytoo ci waa njabootu sëñ Mandumbe da ngay gis lool. ñu jàngee ci tam yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu joxe ci yi ñu doon laaj ci jumaa ji mën nga ci lim ku mel ni Cheikh Issa Diène mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon wàllu plan bi Cheikh Issa Diène mën nga ci lim sëñ Mandumbe mii ñu wax mën nga ci lim sëñ Modou Massamba Diop mën nga ci lim sëñ Aliou Touré mën nga ci lim sëñ Mor Absa Lo mii mën nga ci lim sëñ Balla Faali Jeng moomu ak sëñ Mbay Sarr sëñ Mbay Sarr wax nañ ni moom ñetti dërëm la daan joxe bis bu nekk waaw dërëm nag ca waxtu woowa waaw ca jamono jooja waaw nga xam ni kon dalay xamal ni mag ñi lu ñu mësaan a am rek maanaam sëriñ bi lañ ciy jiital soog a tal leneen te jamono ji nag loolu jafe na taalibe yi lool maanaam jiital sëriñ bi soog cee teg leneen muy lu jafe nag waaye nañu jéem a roy mag yi rek maanaam ku ci jéem a roy mag ñi doo leen dab naam waaye yaakaar naa ni di nga raw ñu bari say morom yu bari di nga leen raw waaw te ñetti dërëm yooyu
sëñ Mbay Sarr daan joxe ba fi mu toll nii njabootam dañ ko wéyal ajjuma bu nekk ñu indil daaray kaamil ca njaareem foofu ndékki xoolal mag ñi ni ñu fonkee kóllëre kon yàlla na leen yàlla defal tawféex ñoom ñi ñu wéyal di ko mën waaye nag ni ko sëñ Moustapha waxee mu des koo xam ni tuddaguñ ko muy Baabul Muridiin ana maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la def moom sëñ Ibrahima Thiam mii nga xam ni moom wax na ne 1882 la gane àdduna jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñu jox ko 1890 ba noonu tàggu wut ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba 1930 kon kooku lu mu nettali rek dëgg la te xam na ko booba maam Cheikh mi ngi Cees Madina Fall waaye maam Cheikh bi mu déggee ndigal li da ngay xool ni mu def waaw moom du desal dara Sëriñ Tuubaa la ñuy wax double bool yi ca jamono yooyu ndab yu nganda yooyu moom la teg ci digg ëtt bi ne sama sang ba moo soxla lu waay am na ci def te ku ci feeñ fii feeñ ëllëg wax nañ ni double bool bi dafa mujjee fees dell xaalis ba nga xam ni benn 15 boo ko ci sànnee mu wadd kon kooku kenn xamul lim ci joxe nu mu toll kon lim ba kenn mënu koo wax waaw moo tax nag Serigne Touba waxoon ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom mag ma ko waxoon ni damaa bëgg a mel ni maam Cheikh mu ne ko dinaa la defal ngay seen pëndam ak la mu waxoon ni maam Cheikh damaa rëcc waaw aj naa ko foo xam ne bu fa xawee ko woon fii ba buutu bi di wal du laal suuf waaw loolu nag pas-pasam moo ko may ndax sëriñ bi nee na maam Cheikh damaa def ni ma yàlla def waaw maam Cheikh bi loolu amee nu mu def dafa jël xaalis bi kaste ko ci gaal jox ku ñuy wax sëñ Moussa Niang da koo teg ci ëtt bi sax ne képp ku attan gaal gi rek yaa koy yóbbu ñii ñëw yëkkati teg ñii ñëw yëkkati kii sëñ Moussa Niang ñi moo ñu ko jàkk bi mu yëkkati daal di koy teg ci boppam mu ne ko yow attan ko yaa ko yóbbu waaye ndax moom rek la bàyyi mu dem déedéet di nga xalaat ni xaalis bu toll noonu nga jox ko nit rek mu yóbbu ko waaye dafa jël sëñ Massamba Ndiaye jàpp naa ne bu ma juumul xam naa sëñ Massamba Ndiaye wax xi lay doon jox ko fetal ne ko àndal ak sëñ Moussa Niang mi lépp lu dox sa digganteeg moom muy nit ak lu mu mënti doon fetalal waaw fetalal foofu tam ñu fay dégg ne kon ndeke yi fi Serigne Touba dañ ko war a Serigne Touba li mu moom dañ ko war a sàmmal duñu toog rek ne Serigne bi am na baatinam wala dara foofu dañ koy jànge ci li maam Cheikh def dañ ko war a défendre zahiran wa baatinan zahir bi nag moyens yi fi nekk ngir défendre li Serigne Touba moom mbir mu Serigne Touba dañ ko war a def ndax Serigne bi du jóge fa mu nekk di ko defal boppam mooy rek ci xew-xew bii amoon bërki démb rek ñi ñëwoon di tawaaf si xam nga bu fekkoon dañoo toog rek ne Serigne bi mën na boppam dinañ ñëw tawaaf li ñuy tawaaf dem seen yoon yàq nag dem wax lu leen neex waaye gis nga Muxaddamatul Xidma ni mu jëflanteeg ñoom ci zahir jëflanteeg ñoom bu baax kon loolu dañ koy jànge fii bi ci des itam xam nga sëñ Moussa Niang mi bi mu egsee xam nga gaal ku ne xam ne ni diis na waaye bi mu egsee ba njaareem wax nañ ni bi mu tegee gaal gi maanaam deru bopp bi dafa ànd ak gaal gi deru bopp bi dafa ànd ak gaal gi leeweeku ndax yàgg gu mu yàgg ci gi ak diis gu mu diis waaye damay wax ni day deru boppam boobu leewee ko de bu ëllëgee àjjana fu mu toll dinañ xam ni sëñ Moussa mais moo yenn woon gaal ga waaw loolu moom lu wér la kon yàlla nañu yàlla defal xéewal ñuy mën a liggéeyal Serigne Touba ci suñu doole suñu alal ak suñu xel ak lépp lu ñu yàlla dénk rek waaw nga xam ni kon xaalis bi nga xam ne nag moom lañ def ci jumaa ji yépp ci archive boo demee ni ko sëñ Moustapha waxee ak xayma bi nga xam ni sëñ Xayri moom xayma na ko bi mu ko xaymaa lépp 1980 la ko xayma woon ci CFA ci xaalis bi ñu yor mu doon 273 millions 996 mille 562 waaw nga xam ni bi ñu xaymaa li ñuy dépensé woon moo doon 273 mille 996 273 millions 996 mille 562 muy lu xaalis bu bari waaw ca 1980 273 millions yu teg presque 274 millions waaw
loolu xam nga xaalis bu bëree bëri la kon li ma waxoon sànq rek ne Serigne Touba moom xamul jamono bi naqari murid yi xamuñu jamono bu naqari ndax yàlla moo leen ko jaral def ngir yàlla moo leen ko jaral te loolu ba léegi mi ngi dox yàlla nañ ko yàlla sàmmal bu baax a baax a baax a baax kon dañuy santaat Serigne Touba bu baax ci jataay bi nga xam ni mooy nekkuk Serigne bi njaareem di amaat yàkkamti bu baax beneen àjjuma jot ba sëñ Moustapha ñëwaat ak ñun ci nekkuk Serigne bi njaareem ndax lii moo ñuy dundal yàlla nañ yàlla defal ngërmal Serigne Touba defal ko taalibe yëpp barke Cheikhul Khadim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu li'annahu qad sahani liwatani bi nafa